dama déggoon dañuy defar ay kayit ma ñëw parce que damay yëngu ci wàllu togg di defar ay jus local di jaay te amuma woon ay kayit ma ñëwoon na kayit déggoon kayit ma ñëwoon pour ñu defar may kayit expliqué nañ ma lu leer dañ ma expliqué doy na ma moo tax déposé naa sama kayit di xaar si kanam tuuti mu génne. Waaw bi ñu ñëwee ci porte bi accueillé nañ ñu jox ñu gel dañ ñu defar température xool ñu accueillé ñu wax ñu fi ñuy jaar étape par étape ba ñu am kayit loolu moo ñu fi indi woon te wan nañu yoon bi ñuy jaar ba mën a am ay kayit pour mën a gën a yëngu ci li ñuy liggéey ñu mën a yëngu gën a mën a avancé ci activité bi ñuy def parce que kayit mooy lépp soo amul kayit sa activité du mën a dem parce que da nga ñu day ñëw déposé soo ko joxlu ay kayit yu leer loolu nangoo jël moo taxoon bi ñu déggee lii ñu ñëw jaar ci ñëw laajte renseignement ñu wax ñu ñëw déposé ay kayit di xaar mu génne. Xam ngeen ne président Macky Sall dafa lancé lu ñu naan le plan de relance économique pour soqali suñu économie ci mbas mi amoon parce que président dafa bëgg ñu yegg fi ñu daan dem ci anam gu gaaw ba pare gën a soxal préoccupation secteur économique ñor seen i kom-kom seen i koppor war a mën a investir au Sénégal ñu naan nag balaa ngay jàppale nit nga dem ba fekki ko fu mu nekk parce que mënuñu toog Dakar di xaar ñëpp ñëw ñu formaliser wu foofu mooy li ñu naan les plateformes d' investissement benn boo xam ne dañ ko am dèjà Saint-Louis depuis daaw mooy couvrir région de Saint-Louis région de Matam ak région de Louga benn boo xam ne mi ngi Kédougou beneen baa ngi Kaolack ak Ziguinchor tey ci programme PDTE programme bu développement du tourisme et des entreprises ñu créé benn plateforme d' investissement fii ci Sali pour ñëw fii ànd ak suñu ay nattangoo ñi liggéey ci wàllu investissement ñi liggéey ci wàllu xelal ñi yor seen i koppor ñi liggéey ci wàllu formalisation ku yor sa projet ñu ñëw nga ñëw fekk ñu fii ci benn bërëb ñu conseillé la ci benn bés nga war a mën a finaliser say investissement loolu moo waral plateforme d' investissement tey ci suba finaliser nañ fii 66 création d' entreprise greffe mi ngi fii waa tribunal ñu ngi fii waa impôt et domaine ñu ngi fii waa ministère du travail ñu ngi fii donc pour jàppale ñoo xam ne ñu ngi yor seen i projet am na ay ndaw Sénégal yoo xam ne dañu amoon seen i xel war a def ay projet tey defar nañ leen seen i projet am nañu seen i këyit mun nañu dem DER mun nañu dem Fongip mun nañu dem BNDE ñu jox leen seen i koppor war leen accompagné plateforme bi ku yor sa projet ci tourisme ci wàllu pêche ci wàllu commerce ci wàllu boo mënut a am ci wàllu investissement boo ñëwee nan la jàppale ba nga am sa ay këyit ñu xelal la boole la ñoo xam ne ñoo la war a mën a jàppale nga doon nu mu doon nag ci tourisme mu doon ci agriculture mu doon ci pêche dañ fi ñëw pour jàppale nit ñi wan leen naka la ñu war a formaliser wu wan leen yoon bi ñu war a mën a jaar pour yegg ci koppool ba na mën a am ci wàllu yoon pour nga toog sa réew war a mën a jëriñ sa réew aussi jëriñ sa réew ci sa territoire war a mën a jógee bañ a jógee Sali war a dem Dakar wala jógee Fouta dem Dakar nit mun na tedd mun na am njëriñ ci fu mu dëkk état war na la mën a fekk foofu ci service yi état di jox ñi waa Dakar war na ko mën a jox waa Tamba war na ko mën a jox waa Kaolack war na ko mën a jox waa Kédougou waa Sali ci lañu bokk. Mais yaakaar naa ne tey Apix fu mu jaar su fa jógee yaakaaruma ne vraiment mbëkk warati na fa am parce que tey jàpp naa ne ñi nga xam ne dañoo doon dem Thiès wala ñu dem Mbour wala ñu dem Dakar di uti ay papier yu leen mën a permettre ñu def seen li ñu bëgg a def jàpp naa ne loolu yëpp tey Apix déplacé na ko ànd ak vraiment service yi nga xam ne mooy service technique départemental bu Mbour ànd ak le préfet ànd ak autorité yi mais ànd aussi comme niñ ko waxee artisan yi ñëpp pour ñu mën a def li nga xam ne moom lañ doon xaar pour ñu mën leen a xelal mën leen a yombalal jumtuwaay yi leen mën a permettre ëllëg ñu am seen i projet toog liggéey seen dëkk kon nag ñun li ñu mën mooy remercier bu baax ak félicité ki nga xam ne mooy directeur général Apix mais félicité aussi équipe bi mu àndal mais félicité aussi ñi nga xam ne ñoo fi teew yëpp pour def li nga xam ne tey moom lañ doon xaar jàpp leen ne vraiment c' est un nouf de soulagement kon maire bi am na si contenté am na si mbégte li si des mooy bu ñu fi jógee léegi dañuy continuer sensibilisation bi pour nit ñi mën a comprendre ne Apix dina fi def yeneen 2 jours pour nit ñi mën a jël seen motuwaay bañ ba Apix dem ñuy door a toppwaat si ginnaaw di daw naan bu ma ko yëgoon.